ñu bind aw kayit yónnee ko ñi leen représenté Sénégal ni leen bu delsee passeport bi mu am di ko tukkee nañ ko téye. sëñ Cheikh bi mu jógee Maroc France la wàcc kar Lamine Gueye fa la jaar escale fa door a continuer dem Liban continuer dem Arabie Saoudite aji bi aj gi jeexee dafa retourné waat mook ñi mu àndaloon ba agsi Liban bàyyi leen ñoom ñu continuer ñibbisi moom mu continuer tournéem mooy tournéem bu yàgg boobu yi nga xamante ni bokk yi demoon nañ ba jàpp ni sëñ Cheikh dafa sànku ñenn jàpp ñi xëy na dañ ko nawtal wala dañ ko génne réew mi wala yu bari lañ doon xalaat ndax booba téléphone demut nii mu demee télégramme rek lay mën a def te du doon waxtu wu ci nekk pour mu bind leetar koo koy jox moo jafe ca la defee tournéem bu rëy boobu mooy jaar Irak dem jaar Jordanie dem Afghanistan dem Inde tournéem yooyu mu doon tourné nga xam ne at moom a màggal si wut màggal ko ashrina muharram ñëwut bañ jàpp ni sëñ Cheikh daa sànku mooy programme boobu yi mu yor intellectuel yi nekk ci biir adduna bi universitaires yi mouvement yi ñoom la doon dajeel di waxtaan ak ñoom ci xalaat yi mu am ci diine ji l'islam wahdatul muslimina moo ko taxoon di xeex nan lay def ba jullit ñi ànd doon benn force ba luñ bëgg a saafara mañ koo saafaral seen bopp biñ ko lànkee moo nu jural catastrophe bii ñu nekkee te mooy li may faral di wax ni ñi juboo jubuñu te ñi jub juboowuñ ñi juboo moom jubuñu mooy tubaab yi juboo nañ ànd nañ États-Unis d'Amérique 48 pays la Union européenne ñoo ñëpp def nañ ay dànk ay force toog ci suñ kaw te nun mën nu dara Palestine a ngi ni ñuy dal ci kawam benn réewum jullit mënu ca àddu mu feeñ ndax amuñu doole dañoo àndut te ni lislaam ji tasaaroo noonu la jullit ñu tasaaroo te sëñ Cheikh loolu la bëggoon loolu la doon xeex ngir ñu nekk benn force am benn arme boo xamante ni bu lislaam soxla mu taxaw am doole joo xamante ni bu lislaam soxla ci bëgg-bëggi lislaam lay dox. bi tournée bi jeexee mu dellusiwaat ci biir réew mi bi mu dellusiwaatee ci biir réew mi nag la commencé réalisation yi ni sënk ndax buñ fàtte ni tënkoon na ab daayira ci 1941 ci jamonoy Sëñ Muusaa kon dajale mbooloo mi lu ko mos a ñor la 58 ba booba tase mu taxawalaat beneen 65 mu taxawalaat ittihaadu atbaa'il xadiim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawiim nga xam ni Sëñ Tuubaa la ko moomale mbooloo mi kenn moomu Sëñ Tuubaa rek lan moom mooy jëwriñ ji ne ci kanam comme ci mën a ne dañuy bokk ak bëgg nekk ci biir nu ànd wuti ngërëmal yàlla kepp moo tax nun bu nu xuloo ay teg sanuy àtte ab sëriñ du nu àtte bu nu xuloo rek ay teg sanuy àtte saa yu ñu xuloo dañ naan dañ dellu ci texte yi boo delloo ci texte yi kenn ku ci nekk dana la yemale sa place te ba addunay tukki nag coow du bal ndax texte yaa ngi fi boo bii mu ñëwee nag la wax ni gis na ni àdduna ndaw ñi ñoo ci ëpp daal di téeméer boo dem juróom-ñeent fukk ba ay ndaw lañ kon fukk yi ñoo doon ay mag daal di juróom-ñeent fukk boobu yi doon di ndaw juróom-ñaar fukk yi ñoo ciy fekki ëllëg daal di kon lépp lu waay di def te bëgg mu sax def ko ci gone yi ak jigéen ñi booba la ko gone yi tàmbalee intéressé mu xool ni ndono yi ñu yor ci loxoy gone yi la jëm kon nañ leen waajal nañ leen préparé ba bu ëllëgee lépp lu ñu teg ci seen loxo danañ ko mën a yóbbu fu kawee fañ doon jort moo tax bi mu ñëwee nag léegi la daal di tàmbali soobu ci am njàngale ndax méthode bi ñu doon jànge xam-xam dafa yeex muy jàng alxuraan ci àllu ba jàng xam-xam ci tëralu ab téere benn bind lañ lay tër par kenn par ñetti nit ngay tëralal temps bi dem sëñ Cheikh gis ni loolu dafa yeex te adduna ni muy doxee dafa gaaw danoo war a jëkkante moo taxoon mu waxoon ni suñ teraangay doomi ëllëg nanu gënal suñ teraangay tey mooy liñ am nañ ko investir ci gone yi ci ndaw ñi ca la amee xalaatum nag moderniser njàng mi muy li mu ges ci biti
ci la tab sukkandiku pour moderniser lim fi fekk njàng mi mu jële ko ci toog ci basang andi ko ci banc jële ko ci àlluba andi ko ci crayon muy ubbi ay classe ngir jàngale banc yi menuisier bi ko doon daaj sëñ Cheikh ko wax niñ koy daajee moo ko wax ni ko bant bi boo ko daggee nii da nga koy feles ni entaje ko samp ci nii ndax banc bi taabal bi moo ko doon expliquer boppam nga gis ni loola suñ borom defal na ko ci ndam ndax bari na fi ay dëkk yoo xamante ni ab leetar bu fa musaan wàcc dañuy takk aw fas dem jàngalu ji ko waxuma la nag seeni doom di wàcc alxuraan moom waaye ab leetar képp bu fa musaan wàcc dañuy takk aw fas jàngalu ji ko léegi mboolem dëkk yooyu yépp lu ñuy def lu seeni dooma leen koy defal te ci xam-xam lañ ko teg loola suñ borom defal na ko ci ak réussir ca ndaw ña mu gis ni itam ni réew mi réewum ajam la te ay jullit lañuy doon ba faw te diine ji ci làkku arab la génn moo taxoon mu favoriser njàngum arab mi loolu itam taxoon na mu jàmmarloo ak ki fi nekkoon bi réew mi amee indépendance ndax kooku itam diinam da koo ñor yàq nit ñi yàq seeni jikko implanté ci ñoom diiney chrétianisme moo doon xalaatam sëñ Cheikh jàmmarloog moom di xeex ak moom ci xam-xam di tabax ay école ci xalisam di jël ay jàngalekat di jënd ay fourniture nit ñi di ci dox di ko jëfandikoo njaboot gi so ci moom muy ay taalibeem ay doomam ak seeni doom la yemale ñoom ñépp ñoo doon bokk fu ñuy jànge ñoo bokk fu ñuy tëdd ñoo bokkoon lu ñuy lekk bi ñu demee ba war a génn bitim réew ay bourse la lijjanti génn leen bari na ci ñoo xamee ni ci poosam la leen paasal la leen daan yor fañ nekk moo leen koy jox ci poosam ndax lan mooy étape Sénégal nangulu ko woon loolu ndax xamoon na sëñ Cheikh jubluwaayam te moom loolu doon jubluwaayam mu leen daan fekk itam fañ doon jànge di dem ca école ya ca université yañ nekk di leen fekk ci biir classe ya dox ba agsi ci biir classe bi ñoom ñu wax seen professeurs yi ni leen kii ci école am lañ jànge ba ñëw fii mu leen di laaj lu ñuy jàng ñenn ñi doon ko wax ni ko li ci ëpp seenum njàng diine lañ leen di jàngaloo mu ni leen loolu taxul ma indi leen fi bu doon diine dong du ngeen génn Sénégal waaye yeneen xam-xam yi ci des la bëgg ngeen jàng ko ndax dañ leen di soxla bu ëllëgee dañ leen di soxla bu ëllëgee booba ay ndaw la doon préparé yoo xamante ni liñ bëgg danañ ko man noonu itam la moderniser agriculture bi noonu la ko moderniser mooy ay larmet ak ki ngoos-ngoos la fi fekkoon machine commencé xew mu jënd machine jënd demi-douzaine tracteur fii la ko jëkk indi bay laa gi demi-douzaine tracteur sëñ Cheikh jëkk a wàccee ci marab réew mépp di ko soow naan ay oto lay bayee te lam ci jublu woon mooy wan nit ñi ni leen fii ñu nekk dañ faa war a jóge parce que tubaab yi ay plan yu tuuti la ñuy bay di ca récolter lu bari ñun àll bu nu ngawet la ñuy xàll jële ca tuuti coono bu dul jeex lenn lu ci nekk mu dugal ca loxoom ba Rosso ca mbayum ceeb ma dem fa ba ca Côte d'Ivoire ca Houphouët-Boigny ca tooli bananaam ya mu di ko visiter ji da ngay gis ay carte yoo xam ci hélicoptère la ne tiim tool ya muy hectares yu bari kenn di ko réaliser mu di ko xool ba caat tombul bàyyi dem fa di xooli na mu yore réew ma ak agriculture ba na mu fay doxee ba ci Libéria fay dem di dem États-Unis d'Amérique di jonjoo ak le secrétaire général di waxtaan ak moom ci yan projet lañ mën a indi fii ci réew mi di jële fii gerteem di ko yóbbu bitim réew di ko jaayee di wax ni leen li fekk
jaayu leen saakoob gerte jënd ca saakoob ceeb ñu ngi leen di nax. di leen tere itam ay seko bëgg ñu mën a dem ak suñ bopp bañ di wéeru ci état ndax dañ ñu exploité. yooyu yëpp doon ko bàyyi xel ba tax mag ñi doon wax naan araam seko araam maanaam dañ ko xaraamaloon moom ndax suñ jeexal leen ko doon tere ni leen dee leen wàññi aw jiwu ku mënta wàññi aw jiwu da nga yeew ab gàtt di ko yefal boo demee ba nawet bi ñëw nga jaay ko jënd ko jiwu ndax bëggoon rek ñu moom seen bopp bëggoon ñu jóge ci ak néew doole. waaye Senghor doon ab saay-saay boo xamante ne nii wóor na ko ni baa doole yi bu ñu amee alal diitu ñu neex a yilif tax gerte gi du am prix bu bon la koy jënde boole ko du nangu gerte gi génn ci région bi dem ca région bële yooyu yëpp ay tànk-tànk la yoo xam ne daf ko doon def ngir tëj ak tënk baa doole yi ba duñ dem loolu rek la ci jubluwoo. xam nga ni kilo kaani bu gënee seer kilo gerte jaaduwul xel mënu ko nangu gerte léegi nga xam ne man kilo kaani moom ak doo ko mën a def moom mënoo ko jariñoo tuuti nga cay soxla kilo kaani 4000 kilo gerte 600 francs wala sax du ko mat 325 wala 275 kilo kaani 4000 kilo poobar 6000 boobu politique bu bon bay sa gerte ba pare di laaj commerçant bi loo ko mën a jënde nga xam ne yow sañoo fixé prix te mënoo koo denc mu mel ne ay xal yu lay bëgg a lakk nga xam ne tànk koy sànni rek tàggoo moom léeg-léeg nga gis ko bay ba pare fayee koy bor mu jeex ñu di ko topp nag teg ca yooyu yëpp sëñ Cheikh bëggoon mu jeex. looloo taxoon mu teel a am gis-gis ci ndaw ñi ci taxawu leen ngir ñu mënal seen bopp taxoon muy créer ay industrie yoo xamante ne création d'emploi la ci jublu woon njàngum tubaab mi ñu doon wax mu installé ko dëkk yi nga xam ne moo ko moomal boppam mu bàyyi état ñu samp fay école yi nga xamante ne ni dëkkub baat la école publique mënu fa am mu samp fa privé waaye du privé commercial de privé social la mooy ak néew doole wër fenn fu ci nekk mu jël fu dugal leen ci biir école ba di leen fayal jëli ay jàngalekat yoo xamante ne ni kenn xamu leen mëneesu leen a corrompre ci dara mëneesu leen a xoqatal itam di leen tiital ndax xamuñu kenn ñoom liggéey bi doo nga leen fi indi dañuy jàngale ji bu ñu wàccee dem tëdd seen kër lu ne nit ñi diaboliser ko waaye taxul mu dégg leen ndax da leen a nanguwut a déglu mooy daa xam lim leen indil ci njariñ te it xam ñoom ni li ñuy sabootee dañoo xamagut lu muy jariñ mi ngi mel ni gone gu ndaw rek gone gu ndaw fi mu doon nii bu feebaree ba nga dem hôpital bañ bindal ko ordonnance boo ko solee ci siro bi ñaari yoon ñett boo jëlatee mbuus gi mu walla ñu daw te yow yërmaane nga am ci moom moo tax nga jënd garab yi waaye moom fi mu doon nii da koy foñ booy xëcc ci mbuus gi rek nga daal di gis mu walla gannaaw waaye da nga koy forcer di ko sol sëñ Cheikh foofu la jaar ak ma école bi ci Taïf bi ñu koy installé te ñenn ci mag ñi gisiwuñ noonu biñ ci wax ak moom dañuy leen xamoo dara ba pare bëgg a yor dara ci yéen ñii la yem yéen ñii ma wër ci la yem xamoo dara ba pare bëgg a yor dara ku yor ku toll ci jàng dama dugal ko ci école bi mu jàng ña ca teeloon a dugg rëcc wuñ ko ñi leen ci fekkaat gannaaw bi rëcc wuñ ko ndax lan sëñ Cheikh daa xamoon ni bu njëkk ci ay cër ak i juddu ci la ñuy fal ab juddu ci lañ doon fal dameel yépp ci ay juddu lañ leen fal ndomb ak tànk moom ci ab juddu lañ ko daan fale sëñ Cheikh ni leen loolu day xew yi dafiy jóge ñu ne mu ni leen bu fi jógee xaalis a fi ne mooy bu ñuy jiital ku am dara la ñuy jiital sëñ Cheikh ni leen loolu itam dafiy jóge ñu ni ko boobaa léegi lu fi ne mun leen xam-xam ko xamut dara bokkoo juddu doxatut alal doxatut déedéet xam-xam rek ñii fi nekk yor réew mi seen xam-xam leen fal waaye du judd
du wenn askan woo mën a wax ci biir Sénégal wuñ bàyyi ko wu tax nu yilif nu moo tax léeg-léeg gars yi bu ñu daan xas Macky Sall naan bàyyam mooy gardien maire Fatick ba man leen waaye téewut doom ji yilif na nu tey nun ñëpp comme neex ak comme naqari borom baatin yeeg borom wilaay yeeg ñëpp mooy père de la nation te xam-xamam ko fal comme ci woo bu caaxaanut da nga wuy si xam-xam dongu la loolu la sëñ Cheikh bëggoon ñu doon ko ñu def nga gis ni ndaw ñun ñu ko musa yitteel lañ musul dañ di leen bàyyi xel ba bi mu nekkee ci biir feebar bi di leen di xalaat sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi boo wax ni ma sëñ Cheikh ci biir feebar bi ma ko mujjee seeti toog di waxtaan ak moom soriwut ak bi mu nelawee ne ma laaj ko ni ko nu yaram wi def mu ni ma fi mu toll nii alhamdulilah yëguma dara luy metti ci yaram wi ni ko waaye Ahmadou lenn rek mooy sama problème mu ni ko lu mu doon mu ni ko ndaw ñi njaboot gi ñooy sama inquiétude la ko wax baat tubaab boobu la jógee ni ko ndaw ñi njaboot gi ñooy sama inquiétude ñooy sama jaaxle njaboot gi xool fii jamono toll fi mu doon ci luy dévier ndaw ba mëneesatu ko jariñoo yàqu gi dugg max gi dugg ci sunu biir ba tax dara baaxatul dara loo jàpp ni baax na danga koo dànd waaye boo ko càmbaree ci biir da nga xam ne yàqu-yàqu nga ci yoo xam ne neexut a defar moo xam ca daaray alxuraan ya nga dem moo xam ca école ya nga dem moo xam ca daaray tërbiya ya nga dem foo ci dem rek maxa nga fa goo xamante ni nii kenn mënu ko expliquer soo koy wax sax dañuy jàpp ni da ngay saboter te fekk sabotage amut parce que ay barab la woon yu ñu daan defare nit ba bu ca jógee fu mu dem ñooñu ànd ak moom ndax aw melokaanam léegi fu fi nit jóge da nga koy muslu te mooy la sëñ Ngañ Touré doon wax naan sàmmi ba ñëw ñi baabaloon gën laa suurle loolu gàcce la te loolu la nu sëñ Cheikh doon bañal ay melokaan ak ay jikko yu suufe yoo xamante ni ay comportement yu ne ci nit ñi yoo xam ne doo xam nit ñi fan lañ leen yare fan lañ leen yare te loolu lépp jafe-jafe la moo xam ne kanam la jëm moo tax ma ne adduna fi mu toll nii lëndëm ak timis la loo gën a jëm ci kanam mu gën a ñuul waaye adduna déetu fi gën a leer ku bonul nag am na waaye suñ borom moom deseetul ci kaw suuf lu toll nii fu mbon gi aggut suñ borom deseetu ko amut ci kaw suuf foo xamante ni mbon gi aggu fa amut ci suñ biir kër yi ngay tàmbali nag bu kenn xool fenn wala ngay séentu diw tàmbali ci sa biir këru bopp gi ngay xëy di janloog loo xamante ni dara baaxu ci te mënoo ko faa jële te wóor nañ la day dolli ko barab yi ñu yaakaar di fa siyaare foo fi dem boo fa ne jàng ay minute gis fa loola naqari loo mënta saafara loo xam ne toogoon sa kër a ko gën ci yow te yooyu yëpp ay yàqu-yàqu la yoo xamante ni daf noo topp te loolu la suñ Cheikh doon bañ loolu rek la doon xeex boo demee ci biir mbindam am na xasida goo xamante ni nii bakkaytu lay lan la ko tudde jooy naa guddi jooy toog guddi ba guddi gi xaaj mu toog ci digg lalam ay rangoñam di sotti ko te nee na déedéet du alal de alal ju réer taxut de wala joo xam ne dañ koo foog nee na loolu taxu may jooy nee na du wàccuwaay bu ma soxla ci nit ñi te néew ma ñu ne ko kon loola tax a jooy mu ni soppi ko jikko yu bon yi ne ci biir nit ñi te Cheikh Mouhamadou Mountakha da koy wax danaan bomb yi ñu taal ci adduna bi muy faagaagal nit ñi nee na jikko yu bon yi ci suñ biir a ko raw jikkoy añaanante jikkoy boddikonte jikkoy yéenante lu bon jikkoy xas sab nawle bu amee teraanga nga bëgg mu tàggoog teraanga ja même yow bu toroxee lu mu lay jariñ nit kuy liggéey nga yéene ñu dàq ko léeg-léeg nga dégg ko naan diw dañ ko war a dàq parce que daa contrôle état bi yor da leen a contrôle léegi dañ ko war a dàq yow buñ ko dàqee lu mu lay jural yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon ay taxawaay la yoo xamante ni musul dañ di ko taxaw loolu bokk na ci li taxoon mu di ko mooy fédération bi mu sampoon daa am objectif mooy taxawal ay école ngir jàngal ndaw ñi taxawal ay conférence ak ay fatawa mbokk yi noo saf sunu kàddu fi ñu ko bàyyoon rek te tëjaale kàddu gi ndax mi ngi guddi waxoon ni sëriñ Cheikh
trouver ay solution ak teg nit ñi ci axe boo xamante ne ni dana nu tax ak fa nu jëm moo taxoon mu taxawal li mu taxawal moo taxoon muy wax ni sëpp na jamono ba gis ni yoon yi jëm ci suñ borom toll na ni nooy bindee fii kon kenn ku ne mën ngaa aw ci aw yoon ba àgg te doo ànd ak sa morom waaye mu ni daayira laa gis mu gën cee gàtt gën cee gaaw moo tax ma digal leen ko. waxoon nañu itam ni jubluwaayam moo doon taxawal ay jàngukaay ngir taxawu ndaw ñi ñu jàng, organiser ay conférence yu mel ne jataay yii, di organiser ay gàmmu, di organiser ay fatawa muy leeral la nit ñi ci seen diine, di taxawal ay petit projet ngir mën a nit ñi mën a sàmm seen ngor ak sàmm seen diine, di gën a xeex lépp loo xam ne day yàq yarub ndaw ñi ci diine. loolu la waxoon ni mooy jubluwaayam. jubluwaay boobu nag ba ilaa yawmi diin li feek àdduna ngi dox jamono di ko soxla. loolu moo taxoon it njaboot gi mu fi bàyyi ñu yor ndonoom di ko sàmm ñu xam ni lii ndénkaan la, ñu continuer di ko sàmm tàmbale ci sëñ Mbàkke Muhammad yeesalaat ki mu def ci biir muy génne gone yi ak jigéen ñi ber leen, ndax la sëriñ Cheikh waxoon ni lépp lu waay di def te bëgg mu màgg def ko ci gone yi ak jigéen ñi, ndax mag moom jantub timis la, saa yu xëyee day gën a tàyyeel, saa yu xëwee ak mag day gën a dugg. ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu am solo ba ñu agsi fii nu agsi. yàlla na leen suñ borom fayal ngën gi fay. di rafetlu bu baax a baax nag section Taïf wala sous section Bayla bi initiative yi nga xamante ni ñu ngi koy jël ci bennale njaboot gi, muy tudde gi ñu ko tudde bokk yi ay Bayil Xadim li nusrati diinil xawim, muy acte bu rafet boo xamante ni war na, jaadu na, jekk na, rafet na. lu ko teemanam saytaane la, kon nu gën cee góorgóorlu, ndax kat aay bi suñ borom wax nga xam ni mooy symbole boo xam ne boo ko tuddee sa xel dem ci sëñ Cheikh Mbacke wa'tasimu bi hablillahi la wax. waaw gi waaw amru la, ñëpp la ko yàlla digal, ab sëriñ ak taalibe kuy toppeek ku jiitoo ci yem. kenn ku jomba toog ci basang gi nu waxtaanee nu ñuy def ba ànd amut, ku ko jombale sa bopp xamoo dara, ndax suñ borom ba mu ne fa aqimu salaata wa atu zakata wa atasimu billahi la ca teg. julli leen, génn leen asaka, boole leen seen bopp. kon julli ak génn asaka gënta for bennoo. mu teg ca ci aaya ba wa'tasimu bi hablillahi jami'an, mooy bañ kenn gis sa bopp ni xëy na bi yàlla digle bokkuma ci, ndax maa tollu nii wala maay lii wala maa représenté waa barab sàngam ci nàngam ak nàngam. jami'an la yàlla wax, bu ne jami'an mooy kenn génnu ci, basang gi jombut kenn. teg ca wala tafarraqu mooy ak lu mën a xew bu leen tàqali ko. bokk yi même buñ doon xeex it buñ xeexee ba pare nan àndaat, ndax xeex moom lenn doo nga koy waral mooy wër dëgg. wala takunu kallazina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaahumul bayina mooy dëgg rek. wër dëgg rek tax xalaat yi ji di wóote ak a juyoo, waaye buñ gisee dëgg nag ñu joxantewaat loxo te ànd, ndax loolu mooy li ni may jàmm tey moo ni koy may boo ëllëgee. te mooy tandiku ak noonu, mooy tandiku bu baax a baax luy tàqale ay nit, mooy tandiku wax lu ñaaw, mooy tandiku tudd as gor fu mu newut, mooy tandiku yàq ab der. ndax yooyu yëpp nga jàpp ni garawut, adduna yaatu te sun borom amu fi soxla, waaye fañ koy lijjantee buñ fa àggee nga xam ne garaw na. fa àggee
nga xam ni garaaw na. bari na ñoo xamante ni ñu ngi liggéey di kër yi waaye ci compte jàmbur la ñuy verser nangu nañoo julli nangu nañoo woor nangu nañoo joxe asaka nangu nañoo joxe addiya waaye seen làmmiñ ñi du mucc mukk ci derub gor ñi kooku loolu liggéey ci sa compte yaa ngi koy verser ab jàmbur. jëw moom bu mënta ñàkk jëwal sa ndey ak sa baay ndax joxe saw yiw dong la ginnaaw joxe saw yiw la nag booy boo nga jox ko sa ndey ak sa baay jëw leen yam ca bu fekkee da ngaa tàmm jëw dee leen jëw sa ndey ak sa baay te bàyyi ñi ci des mat naa bàyyi xel bu baax a baax nanu gën a góorgóorlu te gën a joxante loxo te yéenante jàmm te xam ne ab jaam mënulul moroomam jaamam dara lu dul bàyyi li yàlla dogal mu jàll waaw li yàlla dogal képp mooy dem buñ ko defee suñ borom daanu defal lu kawe suñ jot noo ngi jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp yal nañ suñ borom boole taxaw yal nañ yàlla sàmm te aar nu yal nañ suñ borom defal saadatu daarayni te defal nu ngërëmam barkeb Sëriñ Tuuba darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.